waaye dañoo am ci ñun yaakaar te lan ñu dal rek dañoo bokkoon sa firqa ba wala ci lan bokk waaye saa rajo amul gën a insaar moo la wax ñu doon nii loolu rek moo waral liggéey bi. tey nag li waral waxtaan bi ay ndaw yu àndal liggéey muy ànd Suxali Nguy ñuy liggéey boobu ba tey débuté c'est ça nga ànd liggéey bi temps bi nag xam naa bàyyiwul ndax ñu ngi may benn 30 minutes te 1 heure de temps la woon mu ndaw trop. premier débat bi Serigne Mbacke moo koy taxawal muy mawdu bi ñu tànnan muy waajibaatu sabab naxwal mujtama muy devoir bi nga xam ne ndaw ñi war nañ koo def ci société bi. mën nañ ko tuddeewaat dawrul sabab fii binaa'il mujtama loolu lépp ay tur yu ñu ko mën a tudde la. te loolu nag bi si gën a gaaw mooy moom la nit ñi def léegi muy ay association comme bi nga xam ne moom la waa Nguy taxawal muy ànd Suxali Nguy xam ne parce que su luñ sukkandiku waxtaan bépp. waaye nag njàngale yu mën di jàngale daa am kilifa bu nu jiital muy si Ahmad Bamba mu am ay ahdaaf yoo xam ne moom la teg taxawale ko yoonu murit ñun foofu lañu sukkandiku njàngale bi muy sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon may jox sama jëwriñ lu sax suur may wax rek la Moussa waxan Haaruna rek laay wax wa Haaruna aqi afsahu minni lisaanan di ñaan suñu borom yàlla na yàlla defal tawfeex nga àggale Maodo bi jàmm bismillah tafaddal maskuran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وذاكرا أبد أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير سيم واجعل كلامي راسدا ومرصدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyu ba gën a sell di nuyu lislaam di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bii nga xam ne bañ ko dooree mooy ba weer wi koor wi tàmbulee di ko màggal ci njàngum alxuraan waaye di ko màggal ci njàngum xasiida booba ba léegi ñu ngi koy def ba bisab tay bii ñu continuer di ko tëj ak xasaa'idu sayxanal xadim ridwanullahi alayhi loolu nekk benn contrat boo xam ne dafa dox suñu diggante ak suñuy kilifa ak suñu mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb ak bërki démb ba taxawal li ñu taxawal tey ndax dañuy faral di wax ne nit su fekkente ne da nga dëkk ci ab gentam yore deretam mooy ci deretam nga bokk fam dëkkoon ba jóge fi fa nga dëkk waaye ab liggéeyam moom ngay sagoo tey fii koo gis mu fëgg dënn sama liggéeyam maam lay wax kon moom liggéeyu ko kon liggéeyam maam lay sagoo waaye di dund seen barke boole ci kon kooku am na loo ko war a delloo muy borob ñaan nga ko ameel boo xam ne jamono ju ne danga caa war a dox ba du booy kon ñun loolu moo ñu boole ak kilifa yi loolu nag kuréel gi ñuy tuddee ànd Suxali Nguy am ci taxawaay bu am solo niñ ko xamee mu di ab association ci tam bi ci loolu la jëm muy rôle bi nga xam ne association am na ko ci développer ab dëkk ci biir kuréel googu am ab comité boo xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu culturel ñun ñii ñu bokk ci membre yi nga xam ne ñoo koy jiite di ko doxal kon thème bi incha allah ñi koy joyal jëmee ko ci ab association ban solo la am ban njëriñ la am ci développer ab société wala développer ab dëkk loolu li ñuy wax falsafa mouridisme ci njàngaleem Serigne Touba radiyallahu anhu nam loon doxee ay njabootam doxee noonu ay sëtam doxee noonu chaque jour li ñuy wax tajdiid maam yeesal mooy am waaye ci jamono Serigne Touba gis nañ ne
li ñuy tuddee association yëpp donte ne tur yi tudd ko noonu waaye ci nam noonu doxalee ay mbiram nuru na loolu ndax tey ñun lii ñu taxawal lépp ginnaaw ci bi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jóge fi Cheikh Mouhamadou Moustapha ne fi jamono ju seet nañ ne daayira feeñ na ci yoonu murid mu di ab organisation boo xam ne dafa jóg di mottali daara lam noonu def kon nit ñëpp amuñoon sens ci jàng ci daara waaye am nañ sens intégré ci ab daayira li daara loon def di ko former ñu dabu ko foofee muy formation bi daara loon def ci nit daayira kon ne di ko def waaye mel na ne jamono lu mu gën dem day mel ni objectif yi détournement d'objectif dafay am parce que jëmm joojee di Sëriñ Cheikh radiyallaahu anhu nam gisoon ab daayira day mel ni da ngay gis nit ñi def daayira boo xam ne uute na ak moom principe yi mu tegoon kon tajdiid du mën a ñàkk yeesal du mën a ñàkk ndax daayira rôle boobu loon def ñu dem ba yàgg gis dañuy wax association mooy ñoo xam ne dañoo booloo am ay objectif am programme boo xam ne dañoo jóg di ko dérouler di ko doxal te loolu nekk loo xam ne war téef la boo xam ne dafa war bépp jullit waaye bépp citoyen boo xam ne da ngaa dëkk fi béréb ndax dañuy wax ne béréb bu fekkee ne da nga faa juddoo yaroo fa jànge fa defe fa lépp daa am lu mu def ci yow ndax daa laa formé yow produit wu nga kon yow am na loo xam ne da nga ko war a delloo moo xam foo ma nekk ci àdduna ak loolu suñu borom teral fu ne foofu boo ko fàtte rek nekkatoo nit kon kuréel gii di ànd Suxali Nguy ci loolu lay dox te exemple bi ci gën a jël rek ku mel ne Lat Joor buur la woon boo xam ne jullit la woon comme ni ko sëñ Abdourahmane sëñ Abdou Khoudous waxee nga xam nit ku gul noonu dundu sariya la wut ay nit ñu koy àttee léegi yëpp bis bi nga xamee ci lay faatu dafa wax joo xam ne dafa lënkaloo ak nit ki delloo njukkal fi mu nekk ndax moom xam ne bisab tay bii moom ruux gi day rot waaye daa wax ne te moom njàmbaar gi di kañ boppam ne deretam ji tey dina ko suuxate suuf soo xam ne lu mu am lu ne suuf see ko may moom ma ngay dem bay faatu ji waaye mi ngi kañ suuf si moom de ko wan ne ko lu mu am lu ne yaa ma ko may kon ki juddoo ci nguy jàngee fi màggee fi kon nguy am na lu mu ko defal kooku am na lu mu war a delloo nguy donte daa dëkk Amérique sax ëllëg waaye am na lu mu war a delloo béréb boobu te loolu falsafa mouridisme ci loolu lañ ko gis muy ay nit ñoo xam ne dajaloo am programme buñ teg di ko doxal ndax tey association li muy jóg di ko def lépp di ko doxal loolu état moom moo ko waroon di def ndax état moo war fu ab citoyen yi dëkk bu tollee ci jàng mu jàng su feebaree mën a faju su soxlaa ndox mën caa jotu su soxlaa courant éclairage maanaam wàllu courant da ci mën a joti waaye comme que ni mu war a dëgg-dëgg loolu amee ni nit ñi ñoom ci mouridisme niñ leen formé ak li Sëriñ Tuubaa def ñoom mooy tabe ci alal ak tabe ci daraja nga xam ne képp ku jiitu ci loolu la jiitu ñoom gis nga buñ ñëwee duggaat ci association da nga gis ne côté yooyu yëpp duñ ci xaar état tey fi ñu dëkk loolu lépp soxla na ko muy ci wàllu santé ci wàllu ndox waaye ci wàllu leeraay waaye ci wàllu social dundin bi anam nit ñi di dund tamit daf ko soxla te loolu lépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo digle waaye alxuraan tam da koo digle mu di ak jaamu yàlla boo xam ne bu mag a mag la ndax loolu mooy nit ki jël àllam dépensé ko ci yoonu yàlla ndax doomu aadama ba mu sosoo di xam ku koy ginde ba léegi dafay soxla di xool yoon yoo xam da cay jaar ngir àgg suñu borom ndax sëñ Moussa Diop kooki day wax lu am solo nee na julli ak jaam ak woor nee na jaamu yàlla jigéen la kon am na yeneen jaamu yàlla yoo xam ne tënkut julli ak woor donc julli ak woor lu am wàccuwaay la ci lislaam waaye nit ki jël alalam di ko dépense ci yoon yàlla loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la te it xam nañ Seydina Ousmane radiyallahu anhu jëloon ay alalam di ko def ci yoonu yàlla moo taxaw yonent bi xëy ne suñu borom teggil na ko lépp toppatuñu ko dara lu mu jëfati bis ni ki tey kon loolu benn nit mën naa beru di ko def waaye dina gën a jekk dina gën a yellu rafet bu mbooloo jógee àndandoo di ko def te gis nañ ne kuréel gi ñu tuddee ànd Suxali Nguy ak kuréel yu mel ni moom ñu ngi jóg di dox di jëm ci lu mel noonu kon li tax association sosu wala bii li tax mu sosu mooy ab vide dafa am ñu xool ne nag soxla nañ ci wàllu jàng waaye soxla nañ ci wàllu ndox waaye soxla nañ ci wàllu social dundin bi lépp ñu yiwénal domaine yooyu kon ci la kuréel gi sosu jóg dox jëm ci loolu l'islam tamit am na ab gisin bu mu am ci ab association ndax lépp loo xam ne nit ki da koy def di jël alalam di ko def ci yoonu yàlla bu al amalul xayri
muy da nga koy def ci yoonu yàlla waaye suñu borom rek moo tax ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ba muy def sart ca wirdul maaxuus bokk na ca muy nit ki yow wird yi boo koy jël da ngay saxoo lépp lay def suñu borom rek tax kon nit ki li muy def ci association bu mu jàpp ne déedéet maanaam fi laa dëkk dama ko war a def waaye ak jaamu yàlla la ak jaamu yàlla boo xam ne jaamu yàlla gën a koo màgg. kon loolu moo tax association sosu te ci lislaam gisit bi mu ci am mooy day fekk alxuraan di wax naan anfiqu min tayyibaati maa kasabtum li ngeen fàggoo seen alal mu leew leen lool da ngeen koy jël di ko delloo ci yoonu yàlla nañ ko ciy delloo nag bari na muy ca njàng ma ca wér gu yaramu doomu aadama ya ca jàkka ya ca jumaa ya loolu lépp dañ mënees na ko faa delloo kon suñu borom dafa digle nit ki muy jël ci li ko suñu borom dénk ci wàllu alal di ko delloowaat ci béréb yooyu ñu gis ne kuréel gi am na ay programme yu mag yu mu teg bi ci gën a mag muy am na programme bu mu teg ngir yéwénal ba fépp foo xam ne nit ki dëkk na fa courant àgg fa bu fa courant àggee mu am lampe yu leer yoo xam ne dafa bokkal ci kaaraangeeg doomu aadama yi ndax loolu rôle yi nga xam ne ab association war na ko def ci la bokk te gis nañ ne at yi yëpp kuréel gi day jóg di yëngu ci éclairage bi fépp foo xam ne lampe yàqoon fa ginnaaw bu nawet passé day jóg di changé waat yëpp di ko defar waaye gis nañ tamit ci wàllu social li nga xamante ne kuréel gi mi ngi ko ciy def di dimbali ñi nga xamante ne seen wér-gu-yaram dafa sooxe te mënaluñ ko seen bopp te loolu li ci gën a am solo mooy Baye Sall li ma ko far li mooy infaq fi sabilillahi bi duuni man wa asa maam da nga jël sa alal def ko ci yoon yàlla te yow doo ne waa ji man maa ko dimbalee saa yi ba mu feebaree kat ñoo ko dimbalee te kuréel gi yàlla seere na ne ñi ci ëpp luñ ci def seen alal ci kaa yu mel noonu xamuñ sax nañ koy defal jiwuñ sax ko xam dañ koy def rek ngir suñu borom rek tax wallahi lancim jiwuñoo lijjanti sax ñoom kan moo feebar wala kan moo nangam bañ koy def ndax loolu warteef loo xam ne jaamu yàlla la mooy infaq fi sabilillah boo xam ne mbooloo ñoo dajale jël seen alal di ko def kon rôle yooyu bokk na ci mooy social gis nañ kuréel gi tamit di jóg di yëngu ci loo xam ne dafay jóg ci ay ndimmal moo xam weeru koor la donte ne lu néew la waaye lu rëy la di jël lu mel ne ay suukar wala ay tàndarma di ko jox jaamu yàlla yi nga xam ne suñu borom dafa warul ñi nga xam ne dañoo am lu baree bari chaque at ñu génn ci lañ am di leen ko jox gis nañ ne chaque at kuréel gi mi ngi jaayante di jëm ci mel noonu di ci dugal seeni alal pour yéwénal dundinu askan wi comme exemple bu ko jëlee feneen Touba ca kanam gis nañ ne chaque at day jël ay téeméeri tonnes ci ceeb di ko tuuse nit ñi loolu gis nañ ne exemple la man modèle sax laa ko jël ngir développer am réew ndax tey mouridisme Serigne Moussa Mbacké Gaïndé Fatma da koy wax hafizahullah wa raa day wax ne mouridisme bu Sénégal yéexee dem nee na du ci tuumaal kenn ku dul ñoom ndax Serigne Touba dina fàggal lu am solo mooy wërsëg suñu borom jox na leen ko waaye xolob di ko delloowaat ci jaam yàlla ak ci yoonu yàlla tamit suñu borom defal na leen ko kon gis nañ ne kuréel gi mi ngi yëngu ci côté boobu tamit ci wàllu bi nga xam ne tam ab association ay rôlam la warteefam la mu koy def mooy ci wàllu jàng ndax éducation moom mës ñoo xam ci civilisation yàgg yi koo xam ne dafa am développement jël jàng teg ko ci ginnaaw ak jàng bu mën doon ndax yonent sallallahu alayhi wasallam ba muy wax naan utlubul ilma walaw bi siin wuti leen xam-xam doonte siin ngeen koy wuti kon ña doon dem siin di jàng ñoom sariatul mutahara kon am na beneen xam-xam bu ñu fa doon jàngee kon ki nga xam ne da doon jàngi lu mu mën di jàngi xam-xam la moo xam na mu koy jëfandikoo nag tey lii ñu yor nii micro bii liñ koy defaree ki toog ci daara ji wala ki toog ci nangam di ko jàngaluñ ko loolu kon ki dem Siin wala Amérique di ko jàngi la muy jàngi xam-xam la moo xam nag ndax da koy jëfandikoo ci anam bu baax wala anam bu bon kon utlubul ilma wala bi siin jamono yi ñeen di wax ne yonent bi la mu doon poussé noonu ña fa doon jàngi sariya taxutoo ñu dem fa kon yeneen xeeti xam-xam la ñu fa jàng yoo xam ne dañ koy soxla suñu dundinu àdduna te mënul dem waaye nag dañoo xam ne xam-xam bi ci jiitu comme ni Serigne Touba radiyallahu anhu waxoon afdalul ulum bil itlaaxi tawxiidu rabbina ala ittifaaxi xam-xam yi gën ci xam-xam yi mooy nit ki xam-xam bu mu wéetale suñu borom ndaka lay xamee nu muy yéwénale ay mbiram ci wàllu diine ndaka lay jàppoo ndaka lay jullee lépp loo xam dafa aju ci julli gi lu koy defar bu amee ay rëq-rëq koor gi lan moo ko yàq xeet yooyu yëpp loolu moo gëm ci xam-xam mooy xam-xam diine waaye bu paasee sañ naa jàngiyaat yeneen xam-xam kon day dëggal li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne
sàkku ji leen xam-xam donte di ngeen dem ba siin. kon ñun fii muy Sëñ Mbàkke muy Baye Saliou Seck moom xam-xam duutu ci am lu bari donte ne amu ci lu bari waaye xëy na fi mu toll mënatu ci am lu bari waaye am nañ ay jarbaat ay sët ay doom yoo xam ne ñoom toll nañ ci xam lu kon association tamit bii tamit war na am taxawaay bu mag a mag man dama jàpp ne taxawaay bi gën a mag da ko war a viser jëmee ko ci wàllu xam lu ndax Serigne Ahmadou Mbacké Daaru Muxti day wax ju am solo te suñu yoon wii di mouridisme bu ñu ko bëggee xam dëgg-dëgg bëgg a xam kan ma Serigne Touba faaw ñu delluwaat foofu te loolu jàng rek moom moo ñu ko mën a may ndax day wax ne Serigne Touba duñ ko xam ci téere mu ne dëgg la waaye ne dañoo war a dañ cee teg ne duñ ko xam ci ay téere rek maanaam suñ duñ ko xam ci téere waaye duñ ko xam ci ay téere rek kon xam-xam boobu mënul ñàkk rôle association bokk na ci mu am ay nit ñoo xam ne ay cadre lañ moo xam ay médecin lañ moo xam lu man doon jamono boo xam ne soxla na leen ñu ñëw def ay conférence di leeral nit ñi mbir yooyu fi mu toll lépp loo xam ne arrangé na leen ci lu leen leerut ñu mën leen koo leeral kon loolu lépp ay rôle la yoo xam ne association da koy def te kuréel gii di ànd Suxali Nguy tamit jóg na ngir gunge population bi nga xam ne ñoo dëkk fii comme ni ma ko waxee sànq nga xam ne bor la bu ñu war a delloo dëkk bi ndax fi lañ juddoo fi lañ màggee fi lañ yaroo fi lañ amee lépp te Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma day wax ju am solo nee na dëkk fekkee fi nga dëkk mënoo koo génn dem fenn su baaxee fi ngay nekk su bonee tamit fi ngay nekk nee na ku koy defar rek ma caa fekk tey ñun ñi wax dëgg yàlla kenn mënu cee génn Nguyan mënuñoo dem fenn bu baaxee yàlla nay baax chaque jour fi la ñuy ne waaye yàlla tere bu melee na ne fi la ñuy nekk kon képp koy defar moo xam manga parce que liggéey bi yàlla amul wàcc man dama gëm ne association ak daayira non fekk yaa ngi dund non amul wàcc chaque jour da nga war a nekk terrain bi chaque jour da nga war a nekk terrain bi ndax kii bind lu baax du ne non kii mag la def na lu baax moom wàcc na déedéet lu baax lu mu def dañ koy continuer di ko noteel waaye safaan bu tam dañ continuer di ko noteel kon dëkk bu fekkente ne su baaxee fi la ñu ne waaye su melee ne tam fi lay ne non muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ñun ñëpp dañoo war a jóg jàpp ci loolu ba mu yéwén bokk na ci rôle yi association di def tamit mooy ne dafa war di dox ci lépp loo xam ne dafay taaral dëkk muy jëmbat ay garab ndax loolu dafa bokk ci li nga xam ne dafay suyee lu am solo ci wér-gu-yaramu doomu aadama ba tax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis waxoon ne maa min muslimin yaxrisu xarsan aw yasraw saraxan fa yakulu minhu tayr aw insaan aw bahima illa kaana lahu sadaxatan mu ne képp koo xam da nga jëmbat garab wala nga bay ab tool picc lekk ca wala bahima wala doomu aadama nee na suñu borom da koy defar ëllëg ab sadax te ñëpp xam ne ne di Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala alxuraan wax ko ci sadax ne day fay ay ñaawteef comme ni am ndox di fay aw sawara kon mu nekk lu am solo ndax bokk na sadaxa jaariya li ñuy wax nit ku jëmbat garab gi fekk mi ngi ne ci kaw suuf ñu ci jëfandikoo wala ñuy toog ca ker ga yiwa di ko fekk fa mu nekk kon te loolu nekk lu compliqué tey mën nañu wax rek ne ànd Suxali Nguy day joxe na ndigalal kenn ku ne jëmbat garab xanaa tey bu ñu jëmbatee juntee garab moom dina am donte ne bu leen téeméeri garab sax na ci kon ne dem loolu dafa bokkoon ndax gis nañ Touba ci kanam ay programme mu teg programme mu naatal Touba muy loo xam ne lu am solo la ci dundinu doomu aadama kon bu fekkente ne am ndox tamit ni mu amee solo ci dundu doomu aadama nga xam ne lépp luy dund rek daf koy soxla te projet yi nga xam ne kuréel gi am na ko mu gën a mag dafa jëm ci wut am ndox moo xam ne dafay matale fépp ci biir dëkk bi nga xam ne nit ki sa jaamu yàlla sax balaa yéwén di nga am ndox ndax bu fekkee ne nga xëy soxla am janaba bala ngay mën a def jaamu yàlla googu faaw am ndox dafay am dundin bi tamit ndox mënu cee ñàkk waaye ndox moomu tamit buñ ko amee mën nañoo dimbal ñu am ay tool yoo xam ne ci def arrosage comme que xam nañ ne chaque jour li gën a dox ci jamono ci la bokk te loolu la lënkalool nga xam ne nawet moom taw kenn xamul kañ lay ñëw waaye kenn xamul tamit ban temps lay arrêté suñu amee ndox moo xam ne dafa mat ma kaafiya dañuy dimbal ñu am ay tool yoo xam ne xëy na buñ ko seeree la suñu bopp dinañ ci am ndam loo xam ne bokkut ak bu ñu ko keneen di jaay kon loolu ay gëm-gëm la yoo xam ne ay rôle la yoo xam ne association war na ko def ci développer ab dëkk. beneen bi nag kon xam nañ ne rôle yi yëpp association war na ko def ci wàllu jàng ci wàllu santé ci wàllu social dimbal nit ñi parce que loolu lépp suñu borom da ko digal doomu aadama kon association tamit am na fu mu war a jëlee loolu muy def lépp ndax li ñuy wax lépp ab xaalis moom moo koy def
du ay wax rek du tëdd nelaw rek moom moo koy maye. kon association dañ koy teg am programme boo xam ne sécurité lañ jëm waaye budget moom moo koy doxal. budget bi nag la ca jiitu mooy ay jaayante day am ci biir comme ni mu amee ci daayira ñu ne sas nangam waaye am na ñoo xam ne moom day jaayante ñu leen ko cay defal. beneen bi tamit mën na koo jëlee ci état ndax ab association day am li wax récépissé boo xam ne état da ko reconnaître mu am ci àdduna bépp tamit ndax Serigne Moussa Mbacké mu tudd day wax ne ci Amérique New York nga xam ne ñoom impôt dañ koy fay chaque semaine maam day gis koo xam ne day état fédéral moom du ko fay impôt waaye fondation wala association bii nga xam ne daay yor wàllu orphelinat wala nangam impôt bi mu war na fay état bi foofu la koy dugal te état bi dafa koy nangul kon béréb yi nga xam ne ab association day jëli xaalis loolu bokk na ci waaye bokk na tamit fi nga xamante ab association da jëli xaalis mooy mu am ay réalisation yu mag yoo xam ne daf ko def waxtu suñu doole da koy def par exemple mu am ab forage bu mu def forage bi di am recette comme recette boobu di am moom ci fi muy jëlee xaalis ci la bokk wala nit koo xam ne moom dana sama alal ji de su ma demoon ba faatu nañ jël temps joxal ma ko waa association bi ndax ñoom kat lay def ak jaamu yàlla lay def lu suñ borom digle la lu Serigne Touba radiyallahu anhu daal di diglee. kon fi ma bëgg a tëjee rek mooy donte ne waxtu bi mooy ñu ko ñoo xam ne philosophie mouridisme la Serigne Touba ba muy def jumaay Njaaréem ci 1918 ñaar fukk ak juróom-ñett la laajoon murid yi laxsaay joxe ko ñaar fukk ak juróom-ñett ci gisin nekkul lu bari waaye moo ne boo ko ñëpp joxee mi ngi nekk 5 millions francs CFA. kon philosophie mouridisme nga xam ne chaque jour na ki indi téeméer na ki indi juróom fukk ñu ci dajale def luñ tabax lu ne ci lañ ko tabax ci lañ tabax jumaay ci lañ defar raay yi ci lañ tabax masalik kon philosophie boobu la association ànd suqali nguy teg ngir dox xam ne fii bérébu Serigne Touba la ndax Serigne Moussey nit la woon koo xam ne fii la jóge woon dem liggéey yi ba liggéey jotee ñëwaat kon fii bérébu sañtob Serigne Touba la ngir ñu dëkk fi nekk fii dund fekk ñu ngi fiy dund kon loolu daa war di dund te li koy dundal mooy lii ñu wég lim fii lépp daa war di continuer di am ci dëkk bi te kenn waru ko def ko dut ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk muy góor muy mag muy ndaw amul xaaj amul seen ñi ngi jégalu baax a baax kàddu ñi yëkkati ci kanam kilifa yi te di ko tuub bu baax du xam-xam bi du at yi waaye xëy na kuréel gi ñoom ñoo ñu ko forcé rek di jégalu baax a baax njuumteeg rëq-rëq yi di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sukran asjalda qalbi sere nga sama xol bi trop li tax ma taamu woon la si forcé la woon si lii la woon comme la ma waxan rek la Moussa waxan rek laay waxaat wa Haaruna aqi afsahu minni lisaanan nekk na waa def ñëpp ñi ko teew ñëpp xam nañ ne leen la joxoon leeral nga ko comme temps li biñ si bëgg a def du si mën a nekk ndax une heure temps la ñu mayen far jox ñu 30 minutes soo ay jël na 20 minutes yi dama xaw a fàtte léegi ni sama sëriñ bu sang bu baax bi sëriñ Cheikh xam ne mi ngi def liggéey bu am solo si groupe ànd suqali nguy sa àjjuma muy taxaw di leeral yenn xasaayit yi Seexul Xaddiim yi mbokki taalibe yi sàkk woon si moom ak ngeen xasida gu ñuy wax raditu pour mu am si ay leeral waaye xam naa temps bi du ko mën a maye da ngay profité rek mbarastiku mu dem ndax ma jéggloot baax a baax ndax daa am suñu kilifa yu nekkante si bëccëg muy sëriñ Sey moom sëriñ Seex daf fi jataay boo xam ne bii ruslu woon na sax ñu toppas yi ndax dañuy yàq ndax ñun dañuy naan rek tey tas jiin nan ba sonn ndax sëriñ Moussa dañ koo namman di ko wër ci kuttu bi mënuñu koo teg bët kon wenn borom xam-xam bu ñëwee dañu wax yoo xam ne ndax ñun dirasa jaami'a la ñuy def université lañ nekk danaa la masdar diw moo jël diw boo demee fenn bu fekk fa te say sa waay wax nañu lu leer nañu tey jii di ñaan suñu borom yal na la yàlla suñu borom dina taxawal ak sunu benn papa Serigne Diatta Seck nga xam ne chaque jour ma ko wax ngénd ndax lim lay wax danaan la kenn mënu ko weddi ndax tatawur daa am danaan la sama baay na te sama baay daa fekke woon te ñëpp xam ne Diatta Seck moom Mamadou Seck moo ko jur Mamadou Seck fekke na jamono suñu Moussa yi kon boobu masdar la kon ñun ñi xam ne ñoo nekk ay ndaw jataay yu mel noonu ñu siy gën a gaawantu kon suñ Seex tafaddal maskuran bismillahi rahmaani rahim aouzu billah bismillah
inna waliyallah hasbiyallah tawakkaltu ala allah wa ma tawfiqi illa billah la hawla wala quwwata illa billah rabbi sahri sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. ñoo ngi nuyu képp ku fi nekk rek ci jotaay bi di rafetlu kàddu yi fiy jaar yëpp ndax sëñ Mbacke wax na lépp danoo mënta ñàkk bañ a wax rek ci ñu sàkk ñu leeral ay kàddu ci lii mu doon yëkkati bala ñuy assi ci xasida gii nga xam ne doon nañ sàkk pour ñu leeral ci tuuti rek muy raditu anil mawla muy xasida gu am solo waaye li jiitu loolu ñu ànd soqali ngib bi bëggoon ñu ñëwal leen tuuti ci tënk rek te Mbacke wax na lépp muy station bi ngeen gis ci dëkk bi liñ ci dolli rek mooy képp koo xam ne nekk nga ci fii nii tey boo ñibbee war na nga laaj sa doom ndax bokk na ci ndax lii fi taxaw nii ba baas gi rafet tey jii nii bokk na ci ñoom muy mandarga yi ngeen fi gis ñenn ñi sol tiset yu blanc yi am ñu sol yu bleu yi waaye am na ñu si bokk sax te soluñu ko muy lu am solo loo xam ne ñu ngi koy def te itam li ci Mbàkke tënk rek doy na ndax buñ demee ci nettali Seydina Anas ibnu Malik radiyallahu anhu day nekk loo xam ne góor ci dëkk loolu moo ko war ndax loolu day dëgg alxuraan dafa wax ne jaa alxaqu wa saxaxal baatila innal baatila kaana saxuxa sëñ Tuubaa ne xawaa nantaha lil xaqu wal xaqu diinuna muy loo xam ne dëgg la bu jotee rek na nga ko wax ne jigéen yi màkk yi mas nanoo toog seetlu xool ne dëkk bi lépp lu fa xam ne ni war nañu defar ko rek góor yi dëkk bi ñoo koy def moo xam muy ndox wala lu ñu war a liggéey ci dëkk bi ñoom ñu def délégation dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko laaj ñoom lan mooy seen wàccuwaay ci dëkk bi ndax ñoom ci kër yi rek la ñuy xel di toog jigéen ñi rek ay liggéey keroog leetar bi ñu bind yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko ca laaj ba mu ko ubbee leetar ba danoo ñëw di ko laaj ne ko yaa rasulallahi zahaba rijaalu bil fadli wal jihad fi sabilillah fama lana amala bihi nudriku amalal mujahidina fi sabilillah ne ko ñun perte nan ndax mbooleem yiw yi ak ngëneel yi góor yi dëkk bi jël nañ ko ci liggéey bu ñuy liggéey ci dëkk bi léegi lan mooy suñu wàccuwaay ci lislaam ñun jigéen ñi dëkk bi keroog loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mat gi ne leen man xaanat min kunna fi baytiha fa innaha amalal mujahidina fi sabilillah képp koo xam ne jëf nga toog di leen ne toog bi ngeen toog ci kër yi mooy seen jihaad ci yoon yàlla ndax loolu leen alxuraan digal waxar na fii buyutu kunna ci am solo goo xam ne am na solo rek pour ñu tënk ko ci loolu moo war képp ku nekk ci dëkk bi nga bokk si kon ñu def ab tënk rek ndax mi ngi bëgg a guddi ci xasida gii di raditu anil mawla taala lisi rabba muy xasida gu am solo naan ñi ko sàkk woon ngir bëgg ñu leeral ci muy bayit yi ñu fi doon dégg nit ñi di ko partagé muy najawtu bi xifzillahi min satwatil ida wali radahum turan wali karamal janba axazanil xanaanu min kaydi man xala wa zarakana lil xilli lii bahri ma yomba sëñ Tuubaa wax ca ne nee na lii ñeel na ma raadahum suñu borom tàggatal na ma noonu turan ñëpp mboolem ku ma bañ suñu borom tàggatal na ma ba mën sëñ Tuubaa mënaloo ma dara kon lii ñeel na ma karama képp ku ma bañ rek suñu borom teral na ma ci yow waaye axazanil xanaanu nee na lépp lu yaatu rek suñu borom yaatalal na ma ko min kaydi man xalaa jëmale ko ci pexem képp koo xam ne jóg na ngir bëgg maa not sëñ Tuubaa taalife woon ko ca Gabon nga xam ne am na fa juróomi koor yu mu fa woor nga xool xasida gi ni mu amee solo ak ñun ni mu ciy bëggee ci bayit yi waaye coono yi mu ci doon jànkonteel coono yi tekki na ne li ma waxoon ne li ma tax a dem ci géej gi li kun bi kun sarmadan wàcc almasiriasa jaw fal faralil wara mislal maharay ni ngir nit ñi am jàmm rek moo ma tax a dem ci géej gi nga dégg bi muy tàmbali xasida gi ak coono yam nekkoon ginnaaw bi mu junnee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne alquran moo ñu ko digal ci yaa ayyuhal lazina amanu sallu ala nabi inna allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi mu daal di wax ne dee leen julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax yàllaa ki malaakaam sax dañuy julli ci moom waaye xoolal lim tàmbalee xasida gi mu ne yaa rabbana axrijna min hazal xariyati zalimi ahlaha sëñ Tuubaa ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga génn ma ci njàqare yi nga xam ne dama cee ne man seexul xaddim waaye nga génn ci képp koo xam ne nii sama ñoñ la maa ngi la koy ñaan daal di cay teg ne wajal lanaa min la dunka waliyan yàlla nag ma def kenn bañ a nekk sama kilifa ku dul yow nga xam ne tubaab bi bëgg ñoon lu dul tàqale kook lim nekkoon muy lii nga xam ne nii moo wér muy inna diinal
inna diina indallaahi islaam diina yàlla yi nga xam ne moo gënal suñu borom mu xam ne loolu rek moo wér mu daal di cay dolli daal di ñaan waj'al lanaa min ladunka waliyyan ne ko yàlla nag ma def kenn bañ a nekk sama kilifa kenn bañ a nekk sama wéttal ku dul yow te loolu bu ñu demee ci nettali sëñ Saliou Sow radiyallahu anhu nettali na ko nee na loolu suñu borom nangul nag ko ndax bi muy koor ci Maayomba nee na bisub ko jot mu jóg ngir bëgg a julli moom sëñ Tuubaa nee na bi mu génnee di julli ngir xool moroomam jullitam mu gisal pour julli waaye nee na gisut kenn waaye nee na moom képp a wéet foofay julli waaye bi mu ñibbisee ci njaareem di julli bisub korite bi nee na mbooloo mi génn njaareem Sëriñ Tuubaa nee na kiy jottali day yuuxu ba fa baatam yem ngir mbooloo mu bari waaye mbooloo ma la muy bari mook sama julli ga ca Gabon man képp moom laa yemale ndax wettalikuwuma dara lu du suñu borom daa di cay teg ne raditu anil mawla taala lasi rabba fu aadi wa ahnaani wa akrim bihi rabba nee na raditu maa ngi gërëm man sëñ Tuubaa an nii walis ma man seexul xaddim koy gërëm mu ne al mawlaaya yàlla ma nga xam ne mooy kilifa ga waaye taala moom mu kawe ma allazi moom ma nga xam ne rabba nee na du mas a dañ di nekk suñu borom ci kennal gum kennal suñu borom moo tax sëñ Tuubaa kennal gi mu kennal suñu borom kenn fekk ko ci ndax dafa wax ne suñu borom dafa maa teral ngir jëmmi xul wallaahu ahad akramtani bi xul wallaahu ahad rabbi walam yakun lahu kufan ahad ngir kennam gul kennal suñu borom waaye daan ne fu aadi nee na man sëñ Tuubaa sama xol wa ahnaani ak sama xol wa ahnaani ak sama koom wa akrim yàlla na nga ko teddal te baril ko bii ci dara ji nu sallallahu alayhi wasallam laa la ko ñaan nag loolu nga xam ne mi ngi ñaan suñu borom mu teddal ko am koomam baril ko moom Sëriñ Tuubaa nee na bu may ñaan suñu borom du ma ko ñaan lu yem moo tax bu may du ma may lu yem man Sëriñ Tuubaa du ma détaillé mu ko engrais rek la may jox maddatali maa laa yufaarixul jasal yaa man matee lakka tawajjahtu basal nee na bu may damay may rek man Sëriñ Tuubaa mu daal di cay teg ne bihi xat anitul yawma abdan lahu bihi xadiman dawaaman ni la sixtaarahu hibba nee na bihi ci daraja yi sala salaam mi nga xam ne lu waaye am rek ci nga ko amee nee na xat anitu ci laa omale man Sëriñ Tuubaa bari le al yawma bis ni ki tey abdan ma nekk ab jaamam loxo boo xam ne daf koy ñeel bii ci dara jéenu sala salaam nag nee na xat bii man ci laa nekk ab liggéey katam boo xam ne lin la si ñeel moom moo xam ne ixtaarahu xibbaa nee na soppeem ba tànn na ko mu nekk soppeem ñëpp moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam te nee na samay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo may lii ma am man Sëriñ Tuubaa moo tax suñu borom daf maa taxañal yoon yi yaa man jaalta an salawaati naamiya an nii masafata suluka taawiya loolu jotantee rek tawaytu tariqal xaw mi waxtamti daihi wali xatta xaajaati bi raw di wal basi ca midaad yi mu daal di jay teg ne bihi ci dara jéenu sala salaam xat anitu ci laa omale ko ne al yawma bis ni ki tey abdan ma nekk ab jaamam boo xam ne bi sikri yi dañ may tudd fu ne man Sëriñ Tuubaa ca maayam ma la ko doon bind waa an nii nee na mu fegal ma yàq fu mu fegal ma alaara ak tubranke wan naara du ma lakk ci sawara man Sëriñ Tuubaa nee na fa la ma ko suñ borom fegale wa sabba nee na dootuma ŋàññ nga xam ne wax na ko ci biir jawartu nee na man Sëriñ Tuubaa du ma def lu ma suñ borom di ñaañee mukk lam yan oni zajrun wala idu du ma jaajji mukk wala mu naa ma lii nga def Ahmadou Bamba la jublu adi jay teg ne nabastu laqaanillaahi abdan murattilan li zikrihi hakimin an janabil sabba Sëriñ Tuubaa nee na nabastu laqa nee na man ma Sëriñ Tuubaa musumaa jaaxaan nam ko waxee woon rek ci jaawartu ne kudut man seexul xaddim ci sa dund mu ne nabastu laqaa man Sëriñ Tuubaa làq na doon Sëriñ Tuubaa nabastu lillaahi nee na man Sëriñ Tuubaa génn naa ci lépp loo xam ne ay caaxaan la waaye abdan damaa nekk jaam suñu yàlla boo xam ne mu ràttal damay far di jàng alxuraan li zikrihi ñeel ko hakiman moom may aji xarañ waaye an janaabi nee na sama loxo bi nga xam ne moom laa doon jàngee alxuraan man Sëriñ Tuubaa ay daa sabba nee na gàcceel na mboolem noonu yi daan na nag tubaab bi bëgguñu lu dul ma bàyyee jàng alxuraan waaye xamuñu ne uratiluhu maa dumtu xayyan diiru maa ngi dund mënuñu maa tàqaleeg alxuraan wa ak taf yi nee na ci alxuraan laay aaroo wa an fii ci la ma aarale sama bakkan nga xam ne bind feneen nee na tàggatal na ma sama bakkan ba li ma bëgg rek ci lay jaar bihi nafsu tëhtadi la Sëriñ Tuubaa wax ane bihi kon ci la ma fegale moom suñu borom iblis a ci iblis ani mata dabba ci fa waxtu yi nga xam ne ñu ngi ma koy fexele ane ilayhi tijaahu wa huwa muhnin wa huwa waasiun lahul mulku summa alhamdu wal xaalu qad sabba xarajtu bi fadlillahi min kulli batinin wa faaraxtu tajjiri bihi dafa wal janba nee na ilayhi moom suñu borom tijaahu nee na moom rek laay jaayanteel li ma
li ma doon jaayanteel man sëñ Tuubaa nee na suñu borom rek moo ko mën a jënd moo tax moom rek laay jaayanteel man sëñ Tuubaa wa waasiun te nee na moo yaatu moom suñu borom wa moo niyun nee na moo omle wa waasiun te moo yaatu lëxal mulku kon nguuram nga ñeel na ko sumal xamdu nee na danaa ko sant wala xaalu moo yor mbiri moo la mbiri sax xat sa baat ci moom rek tin la mbiri sax xarajtu bi fadlillaahi nee na génn naa ci ngëneelu suñu borom min kulli baatin ci lépp loo xam ne ay neen la sëñ Tuubaa nee na nekkuma ci dara loo xam ne ay neen la man sëñ Tuubaa xarajtu bi fadlillaahi la wax génn naa ci ngëneelu suñu borom min kulli baatin ci lépp loo xam ne ay neen la wa faaraxtu tajjir yi nee na tàqale naag mbiri bihi ci daraje yonent sallallahu alayhi wasallam daf'i wal janba ci la ma suñu borom aare ba pare xëccal ma mbiri man Seexul Xaddim daa ne radditu bihi rabban kariman mukarriman waxaanil ida wal xarba wal bahra wa talba Sëriñ Tuubaa nee na radditu man day gërëm naa bihi ci daraje yonent sallallahu alayhi wasallam rabban suñu borom mi nga xam ne moo tedd waaye kariman moo tedd mukarriman tey terale waaye waxaanil ida nee na fegal na ma noonu benn noonu mënu ma yàqal man Sëriñ Tuubaa waaye wal xarba xare ba ma nekkoon suñu borom dimbali ma ci muy xeex bi ma doon xeexal lislaam ndax nee na sama jihaad ji passé kawe na mboolem ji fi ma sa jaar jihaad yal ma di yasuuqu min al mada sëñ Fall sëñ Tuubaa nee na sama jihaad ji nga xam ne romb na kawe na mboolem ji fi ma sa jaar wal bahra nee na suñu borom musal ma ci géej gi tubaab bi dañ ma doon yóbbu ci géej gi waaye xamuñu ne sax man du ma lab ci géej lam yan'uni inda al buhuril mufriqat sëñ Tuubaa nee na géej guy la balaate man sax du ma ci dugg te ñoom ñoo ma doon yóbbu ci géej gi jàpp ne war nan maa labal wattal baa nee na suñu borom musal na ma ci toskare man sëñ Tuubaa jazaa'i anil mawla bi raddin sawil farah wali wajjahu maala bi tasirihi talba Sëriñ Tuubaa nee na jazaa'i kon nag sama fay man Seexul Xaddim anil mawla nee na loolu suñu borom nee na moom rek moo ko warloo bi raddin zawil farah nee na delloo gu ma delloo tubaab wan ne leen li ngeen nekk du dara nee na ci loolu suñu borom wax ma ne fekk war loolu ma fay goo xam ne nii man Sëriñ Tuubaa man rek maa ko yelloo di dafa mel ni waxtu yi ñu yëgal sax ne jot na te temps bi moo xaw xat di jéggalu ñëpp rek ñu tënk ko ndax ki war a yeggale guddi gi ñëw na te guddi na temps bi ñu mayoon moo gàtt rek waaye amoon nañ yéen ay yeggale xasida gépp ba mu yegg ndax temps bi moom buñ la xatee sax li nga war a wax sax doo ko mën a wax di jéggalu ñëpp nag wasalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum min jadid suñ Seex ñoo ngi lay sant bu baax a baax wax ji rafet na tege na ci xam-xam te firi beet mu fassiru yeeg ak loxo yi yëpp xam nañ ne njuumte amu si kon ñaan suñu boroom yal na la yàlla gën a taxaw te ndaw nag suñ Seex say sax su da koy wax ne borom dëkk bi daana wax ndaw laa mu ne nara bon dikk na sax su ma wax ci jàkka ñu ñëpp dégg ko kon Seex yow uswa nga si ñëpp nag ndax ñoo doon jàngandoo nga teel ñu fa wàcc waaye nag jàng du paas si kenn jàng mën naa paase waaye jàng moom du paas si kenn kon loolu ñu dégg ko noonu beneen côté bi mooy li Sëñ Mbàkke doon wax ñun ñëpp ñu dégg ko noonu xam ne ñoo bokk dëkk bi si dëkk bi lañ dëkk kon ñu taxaw luy jëmale dëkk bi kanam di jégglu baax a baax boroom xam-xam yëpp comme ni ma ko xam ne ma koy tàmbali rek ay ndaw lan rek yoo xam ne suñu xam-xam tollu noonu amuñu fasaaxa boobu kon lu su waay dégg si ak njuumte xam ne yéene ak bëggal lu baax ak lu rafetal rek moo nu tax na jóg waaye du dara ak yàq taxuñu na jóg wala bëgg a tuuse kenn taxuñu na jóg di jégglu baax a baax wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin